dama bëggoon roubé tuuti nii, dama bëggoon ngeen xool image yi ngeen wax ma ndax lii dëgg la, lii yoon la. Ah, xool leen lii di occupé espace public bi nii, ah, trouble à l'ordre public. Monsieur le préfet de Dakar, monsieur le gouverneur, yéen a ngi seetaan. Waa suma waa boor bee loolu lañ nekk di wax, waa kii sàmm sa kaldu. Ah, lii du yoon. Affaire bi waa ji affaire bi mel nii daraan rek di diire rek di yóbbu rek, te ku teew démb fee teewoo tey fii fu mu dem rek jël fa ful yóbbu. Ñooñu bi ñu demee ba seen terminus ñu def demi tour ñeneen ñi jël. Lii tamit lii du dëgg du yoon. Dama leen doon kaasal tuuti rek dëgg yàlla ndax waa ji lu mu nekk di def nii lii moo tax ñu bëri fu mu toll nii dañoo dépressif jamono jii di. Beneen roubé bi ma bëggoon def mu ngi nii. Lii moo leen rey nag ba ngeen dee patriote yi nekk di jooy ñaari fan yi yëpp lii moo leen rey ba ñu dee. Gis ngeen li nga xamante ne ne mooy caravane bi def na Sénégal yëpp Thiès centre bi nord bi sud bi ba ñëwaat Dakar. Déggu leen fenn ñu naan sàcc gi sàcc gi sàcc nañ ma lii sàcc nañ ma lii. Caravane bi ñaari fan la def Dakar depuis deux jours patriote yaa ngi bëgg a dee ñu ngi jooy rek. Yóbbu nañ sama iPhone 15 bi ay waay yóbbu nañ sama iPhone 14 bi. Lii moo leen ko teg levé les mains en l'air ngeen di levé rek en l'air sàccee yooru seen téléphone ya yóbbu waaw c'est je ñu jël tamit seen téléphone yi dama leen bëggoon roubé tuuti masawu leen tamit. Am na patriote yu bari yu ñu sàcc seen ay téléphone donc masa leen mën ngeen porté plainte Ousmane Sonko wala ngeen demandé audience aussi directeur de campagne monsieur Fadilou Keita mu rembourser leen loolu yëpp mën na nekk mais ñi ma gën a metti mooy ñi perd seen carte d'identité parce que ñi ñu jël seen ay calpe ñooñu duñu mën a voté dimanche donc masse leen dégg ngeen. Ñeneen ñi may wax masse mooy coalition sàmm sa kaldu gis nañ seen sorti yi ñu ngi xataraayu pro rek lii yëpp mooma pro daal moom. Nii la leen di def comme ay bébé di leen di def nii di leen di foowee tey mu jël kii foowee ko ba mu neex ko mu tegaat ko fa mu demaat jëlaat kii mu foowee ko ba mu neex ko démb ki benn 5 minutes rek la wax rek ci kenn kooku génn di xataraayu di gros mot di génne ay gros mot. Léegi nag am keneen ku ko gis ne ii kii daf ma nar a volé la vedette à deux jours des élections xaaral man tam ma génn wax samay toj-toj. Kooku tamit génn nee na ah fu mu toll nii dañoo war a saraxe 6 néew vraiment di bugguma wax man tam gros mot mais bu dee am na ay vétérinaire ci patriote yi ñu dem dimbali xaju balcon bi parce que vraiment instant bii nii man comprendre ma li nekk di xew patriote yi nag ñu ngi leen di tooñ naan 6 ya ñu néew yi ñuy nekk di wax ñu rangaloo nii. Xanaa 6 néew yi moom dimanche incha allah ci une yi rek dañ leen di defal bagage mais fu mu toll nii mu dëgg yàlla yàlla nañ ci yàlla muusal bugguñu benn néew. Ensemble yi psychologue Sénégal yi am nañu liggéey dimbal leen ñu ngeen fajal ñu ñii parce que dimanche li nar a xew foog naa ne billaay dama ragal suicide am dem nañ jëli seen carte yi dinaa ñëw defal leen vidéo ci jour vote bi wax leen ci li nga xamante ne ne moo di bulletin bi ci boppam parce que ñun suñu place 33e place la bulletin yu vert yi c'est vrai que bëri na mais il faut que ñu wax si wax leen tamit ci génn benn région dem beneen région li ci ministère de l'intérieur wax ak yooyu noonu yëpp fale ma roubé tuuti xam ngeen nag xaw féexal xol yi parce que dëgg yàlla waa ji mu ngi rajaxe Dakar bu paree génnaat nànk bàyyi leen foofu dem feneen.